أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ñi ñëw ci xasida bi ñu wax Ar-Raa'iyatu ginnaaw bi ñu jeexee tarjumaan yi ñu dugg ci way yi nag xasida la goog Sëriñ Tuubaa mi ngi ko way ci Baxaru Basiit mu nekk ab raaya commencé ci qalbi lahu fi hitaabi jismi takraaru li annahu lil hudaa wa nuuru li annahu lil hudaa wa nuuri jarraaru mu ni qalbi sama xol lahu ñeel na xol bi takraarun ak baamtu fi hitaabi jismi ci yedd yaram bi li annahu ndaxte moom xol bi jarraarun am ñoddi waa kon la lil xudaa jëm ci ak njub wa nuuri ak leer nee na sama yaram bi yàlla daf ko sàkk ci ban nag dafa nekk lu taq moo tax yaram dafay faral di diis ak di tàyyeel ci ay jaamu yàlla xol bi nag moom mbirum leer la moo tax xol bi mooy yedd yaram wi di sëgg rek di ko yedd ak di ko ñaax ngir bëgg mu sawar lool ci ak topp yàlla sawar lool ci wut lu baax moo tax mu ne xol foo ko fekk dafay ñoddi nit ki jëme ko ci ak njub waaye daf koy ñoddi jëme ko ci ak leer xal bi sama xol la xoo ñeel la ko takraarun ak bamtu fi hitaabi jismi ci yedd yaram ndax tàyyeel gi yaram bi tàyyeel li àndoo ndaxte moom xol bi jarraarun am ñoddi waa kon la xol bi dafay ñoddi yow daa jëme ci ak njub wanóori ak leer yàlloo mu dana yedd jismi sama yaram taaban ci lu sax day sëkk sama yaram bi rek moom xol bi di ko yedd nga ne ko ci lan la koy yedd mu ne fil juloo si ca toog ga bilaa ilmin ci lu dul xam-xam bu am njëriñ wala amalin déet jëf ju am njëriñ wa nafsu ta bakkan ba garraarun ak waraa kon la nee na sama xol mi ngi yedd sama yaram naa ne ko looy toog waaw toog rek te sàkkuwuloo xam-xam bu la amal njëriñ sàkkuwoo jëf ju baax xeet bul def loolu jugal yàlloo mu day yedd ak jismi ya sama yaram daa ban ci lu sax mi ngi sax sëkk rek di ko yedd lu mu ko yedde mooy fil juloos ca toog ga bilaa ilmi ci lu dul xam-xam bu am njëriñ wala amalin déet jëf wa nafsu ta bakkan ba garraarun ab waraa kon la mooy bakkan moom dafay ware maasaale dañul yedd xooxu di ko woo moom xol bi maanaam moom xol bi dañul di woo yaram ba wa yaj subuhoo tamu koy ñoddi dañul ci di ko ñoddi lil xayri jëme ci aw yiw moom dañul daal di woo yaram bi jëmee ko ci lu baax dañul di ko bicc di ko ñoddi di ko jëmee ci lu baax maasaale dañul yeddu xooxu di ko woo moom xol ba ku mi woo yaram ba waaye yej subuhoo te mu koy bijj fu mu ko jëmee lil xayri jëm ci aw yiw wali saxaadati ak jëm ci ak texe mi ngi koy woo di ko jëmee ci ak texe da ban ci lu sax nag wa huwa tamoom xarraarun ab saxaa kon la moom xol bi tey sax ci la ko yàlla yàlloo mu ko dana ko yedd moom xol bi ba ngay yedd yaram wa huwa ta moom fii qaxarin nekk na ci ak noteem wa fii kabalin ak ci ak jéng bi isni rabbi ci nammeelu sama borom wal max boo su kunu tëj ka mibraarun ab toppaakoon la waaw maanaam xol bi mi ngi yedd yaram bi te fekkee ne yaram bi moom dafa mel ne dañ ko maanaam xol bi dafa mel ne dañ koo not waaw yàlloo mu ko dana ko yedd wax wata fekk ne moom xol bi fii xaxarin nekk na ci ak noteel muy noteel borom ko fi kabalin ak ci ab jéng bi is ni rabbi ci nammeelu sama borom wala max boo sukun tëj ko mibraarun ak toppaako waaw maanaam xol bi mooy yedd yaram wi dafa mel dañ koo not ci cëri bànneex dafa mel dañ koo jéng ci cëri bànneex te moom xol bi nag xamul lu mooy topp yàlla xadda xàq gàllankoor na jismi ya sama yaram xam maa way la nga xam ne alxal bu xol ba yet lu bu ko dana ko sàkku mi naan ma naa xibi ci ay ngëneel lan moo ko gàllankoor taswifun ak nigal wa israarun ak nuur ci ay bàkkaar dafa mel ne xol bi lim bëgg mooy lu baax lu ko yeggale ca boroomam ay ngëneelu boroomam mu war a jubuti ko waaye nag yaram bi tàyyel loo ko naan ko xaaral bu suba dafa sedd tey bu subaa mu ne tey dafa tàng xaaral ëllëg boo ëllëgee mu ne dafa sedd xaaral ba tàng xam ne lu mu saa bu naree jóg rek yaram bi di wax xol bi naan ko xaaral waaw kon mi ngi koy gàllankoor moom yaram bi taswiifu waaye nag wa israarun ak nuur ci ay bàkkaar sëgg ci loo xamante yàlla gërëmu ko itam
kon xadda xàqa gàllankoor ku gàllankoor taswifun ji mooy fin ak nigal wa isra ak nuur ci bàkkaar kum gàllankoor gis mee sama yaram ci lan la ko gàllankoor xam maa walif la nga xam ne alxal ba xol ba yet lu boo dana ko sàkku mel manaaxi bi ay ngëneel xol bi moom lu baax rek la bëgg muy ay ngëneel ngërëmul yàlla jug di ko sàkku ji waaye nag faaw mu jug ànd ak yaram woowee nag moom la taswif ak israr muy nigal lu baax ak nuur ci ay bàkkaar gàllankoor bu muntu jug fal yow ma tey wa jaxtu jubali naa wàccee sama xar kanam taay ba mbir ma may aju tuub abadan faaw lii lay jëm ci yàlla taw ba taman kéem tuubu ki nga xam ne àddunaa ko jegeñal na ko xafaarun ab jéggalaa kon waaw neen tey nag damay wëlbati ko jàkkaarloo sama borom tuub gu sell jëm ci moom borom bi nga xamante ne mooy jéggalaa kon xafaaru yow jéggalaa kon bi ixfir yàlla nga jéggal lii ñeel ma zunoo bi samay bàkkaar waf ku kan yàlla nga xob bi xab lii sama jéng bi man ci daraje ki nga xam ne xaale ya war na ma xaarun gàcca li tarkee ngir sama bàyyi sawruhu ak siyaare nee na yow borom mi nga xam ne yaay suturaal ko na bàkkaar yi maa ngi lay ñaan nga suturaal ma sama bàkkaar maa ngi lay ñaan itam jéng bi ma jéng ba sama yaram mënut a jug wuti lu baax nga xobbil ma ko lii nag maa ngi la koy ñaan ci daraja yonente bi nga xamante ni toog gi ma toog ñàkk dem siyaare ji ko loolu de am naa ci gàcce lool bi man ci daraje ki nga xam ne yu xaati bu ne dina wàqanteeg man fii sawri rawdati ci siyaare raw doom ba baytaale ñaari bay waaw min xawli man ci waxi ki nga xam ne am maadun ab diggalaakoon la bil xurfi ci lu baax waaw dafa ne maa ngi koy ñaan ci daraje ki nga xamante ni am na ñaari bay yu benn waykat buy digle lu baax wax ñaari bay yooyee daf may yedd ci ma dem siyaare ji ko moomee nag ñaari bayit bi ma yedde ngeen ma siyaare maa ngi ñaan ci darajaam njéggal gi waaw kon daal am na ñaari bayit yoo xam ne kuy digle lu baax wax na ko ngir laay biir ko mu dem siyaare ji raw doom ba ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam waaw léegi nag dafay ñaan ci daraja yi ku tedd kookee suñ borom defal ko ak njéggal ak suturay bàkkaar bi man ci daraja yi ki nga xam ne yu xaati bu ne dina wàqanteeg man fii zawri riyaadati ci siyaari raw doom lan mooy wàqanteeg man baytaani ñaari baytaani fan la jóge mu ne bi xawli man ci wax ki nga xam ne am maarun ab diggalaa ko la bil xol fi ci lu baax ñaari bay di nag moo nekk nii kon sëñ bi woyu ko waaye dëkk cee dugal mooy sur man tuhibbu wa in shatat bi kat daaru wa haala min doonihi saalun wa awhaaru laa yamna annaka buxdun min ziyaaratihi innal muhibba liman yaxwaahu sawwaaru muy zur na nga siyaare da nga nemmi ko man ki nga xam ne tuhibbu da nga sopp wa in shatat ak doonte sori na bi ka ci wa daaru kër ga waaw ki nga sopp daal dee ko siyaare ji doonte këram dafa laa sori waxaalata mu digale min dooni yi ci ak yéesam saxlun ak joor waaw xaarun ak ay kekk doonte sa diggante ak moom suuf su nooy su naqaree jaar wala ay kekk yu naqaree yéeg dafa dox sa diggante ak moom na la cofeel gi jaral daal nga jug dem siyaare ji laa yam na an naka bu mu la tere buxurun ak sori min siyaare ci siyaare nee na ki nga sopp daal lu mu la sori ga bu mu tax nga bañ koo siyaare ji jugal nga dem siyaare ji ndax innal muhibba naka aj sopp ji sawwaarun ab siyaare waa kon la li man ñeel ki nga am yax waaw dala ko sopp ndax ku sopp kenn ka nga sopp war nga jug dem di ko siyaare mu ne xat tuub naa ilayka jëm ci yow ak tawbatu bi maanaa ar-rujuu mooy dellu man doon def dara ba si yàgg nga génn ci jëf jooju nu dootoo ko defati mukk loolu mooy ab tawbatu mu ne tuub naa ilayka jëm ci yow min qawli ci samay wax wa min amali ak samay jëf wa min jamihi llati ak ci mboolem li nga xam ne xad kuntu nekkoon naa axtaaru di ko tànn xëy na maa ngi tuub samay wax maa ngi tuub samay jëf di tuub mboolem li nga xamante ni daan naa ko tànnal sama bopp xëy na ñoom buñ waxee tuub bu dee nitu kese day def bàkkaar wëlbati ko di ko tuub waaye bu dee ñoom dayoo bi ñu tolloon démb ci farlu ak yitte ci seen diggante ak seen borom sa ëllëg sa dañu weesu dayo boobu ba dayo bi ñu tolloon démb dañ koy tuub ak a jéggalu yaakaar ne sàggante la woon jàppe ko sàggante te fekk ne dayo dëgg-dëgg lan nekk ci seen diggante ak seen borom ci yittee jaamu yàlla ak yittee taxawal leen yàlla digal ñu taxawal
waaye sa ëllëg sa daal dinañ yokk seen dayo ak seen yitte ba fan tollu ndéemu dañu wëlbati di ko tuuba ko jégg bu amee lenn loo xam ne ñu ko tànnal seen bopp lu mu tuuti tuuti dañuy wëlbati ko di tuub loolee ñu tànnal seen bopp lu mu tuuti tuuti ndax bàyyi lépp ci seen loxol borom wajaxtu jubali naa wàcc ci sama jëmm ileeka jëm ci yow al yawma tey multamisan mbir ma may aji sàkku min ka ci yow yàlla atajaawu sa jëllale ga amma walif la nga xam ne xaaba ayibal na aw saaru na ay bàkkaar dafa ni wëlbatiku naa jublu la yow yàlla wan lépp ginnaaw di sàkku rek lépp lu samay bàkkaar taxawloon ci sama jëmm nga baal ma ko seetal ma ko timbil ma ko mu set wicc jégal ma bàkkaar yi jégal ma yi bàkkaar yi jeexital bu ko waxee nag day mel ne bàkkaar bii nit di def muy tudd bàkkaar ñoom loola taxut ñuy wax ni ma ko waxee sànq rek moo ci am yitte jin amoon démb seen diggante ak seen borom ak farlu ga yokk gan koy yokk day waral ñu jàppe démb newuñu woon ca yitte ja jën waroon a nekk su ko defee ñu wëlbati ko tuub ak di ko jàppe bàkkaar waaye am maa jëm mi def loo xamante ne njuumte moo ko waral ci diggante jaam bi ak boromam wala mu ne ak teef sax di tudd ak mooy yàlla ba nga war a def farata defuloo ko ngir fàttew loolu mu sëñ bi laalewut ak moom ndax wax na ni taqulu lam ansa walam asmu walam ansi ilaahi taala bi la mam nee na man du ma juum du ma fàtte du ma mooy yàlla mukk ci bàkkaar bu ndaw waxuma la ak bàkkaar bu mag kon kooku buy wax fii bàkkaar taxul ñu wax bàkkaar mooy yàlla taxul ñu wax wajaxatu jubali naa wàcc ci sama jëm yi léegi jëm ci yow al yawma tey murtajiyan mbir ma may aji yaakaar kaw ni sama nekk la leeg fa yow kaman niki ñi nga xam ne xajjoo xaj nan ku man ak ñi nga xam ne saago siyaare na dafa ne maa ngi jël sama jëmm ma jëmale ko ci yow yàlla tey maa ngi jëmale ci yow di yaakaar nag yoolu ña nga xamante ni jóge nañ seenu dëkk war seeni vol dajeeki coona ngir amal seen faratay lislaam bii ñu tudde aj ak ngir dem siyaare ji ku tedd ga alayhi salaatu wassalaam xab mayel lii ñeel ma bi fadlik sag mbaax yaa wahaabu yow may waa kon bi yaa maliki yow sama buur kaw ni sama nekk la day ka fa yow kaman niki ki nga xam ne sawaarun ab siyaare waa kon la di ruuxi ànd ak ruuga yow borom bi subhaanahu wa taala ci sa mbaax ak sa nguur ak sa tedd nga yow mi nga xam ne lu waaye am yaa ko may maa ngi lay ñaan nga def ma doon koo xamante ni sama ruu du teqliko ak yow mukk du teqliko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mukk bi jaahi man ci daraje ki nga xam ne ay suma saadaatu foo xamee ne sang ya xaara bu ko jegente nañ ak moom samsun te mel ne jant rek tuqaari bu xaa bopp dana janganteeg moom aqmaarun ay weer fii sax wi ci ak wuri mooy asamaan si set wicc bañ am benn taasu ak benn xiin ci daraja yonente bi nga xam ne dëgg la nag sang yépp baax nekk ñu tedd waaye ab sang lu mu baax ak lu mu tedd boo ko dend léegi yonente bi dafay mel ne jant boo jël dend la koog leer ci waxtu dend la koog weer ci waxtu xam asamaan si dafa leer set wicc na weer wa di xeeboo ci wetu jant ba ñoom noonu lañ xeeboo ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi jaahi man ci darajay ki nga xam ne ay suma saadatu foo xamee ni sang ya xaara boo jegente nan ak moom samsun dafa mel ni jant rek tuqaari bu xaa bopp dana jegante ak moom aqmaarun ay weer fii sax wi ca wuri ga
aw annu wala naka moom xindahum fa ñoom fii maa ci li nga xam ne yaraa dana gis basarun ak gis baxarun géej la boo xam ne xawaale yi nekk na ci ñaari kéewam nekk na ci ñaari peggam abaarun ay teen wa anhaarun ak ay dex wala sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko deen lekk sang yu tedd yu bax ya yonent bi dafay mel ne géej ñoom sang yu tedd yooye yu baax yooyu mel ne teen ak ay dex yu nekk ci wetu géej gu gaay ne leen géej gi di ëppee doole fuuf gën leen yaatu fuuf noonu la yonent bi alayhi salaam gën a kawe fuuf lil badri aji nekk la ñeel aw weer nuurul leer xadimun di aji màgg yustanaaru def na sàkkoo leerlu bihi ci moom nee na lumière kay boo ko taalee baa nga taal lu gën a sax for lumière mën naa leeral de waaye leer googee nag kañ lay def jeexit mi ngi def jeexit nag bu fekkee jant fenku waaye bu jant fenkoon kay lamp lu mu leer leeraayu lamp ba dootu mën a am njëriñ ci kanamu jant bi loolu ma ne laakin waaye nag idaa lam yakun ndegam nekkul li sam si ñeel jant ba ishaarun ak feeñal kon leer googu daal buy leer day fekk jant bi fenku rek mu ne li badri aji nekk la ñeel weer nuurul leer xadimun gu màgg weer day am na leer gu màgg yustanaaru def na sàkkoo leer lu bii ci moom ca weeru leer woowu dañ cay leer laakin waaye nag idaa lam yakun ndegam nekkul li sam si di ñeel jant ishaarun ak feeñal lil xas bi ñeel la bant ba tuulun guddaay la daa xay nin fu bët nasarat kok xool na la koo ñeel bant ba laakin waaye nag ida lam tan but ndegam saxul asjaarun ay garab xawla woo ci peggam ab bant nag ak nu man di toll mën nañ koo samp nga xool ko daane waa bant bi moom gën a gudd waaye bant boobee ngay naw ci guddaay ci garab dong la bàyyi ko moo tax boo garab saxee ci wetam dootoo gis guddaayu bant ba ñu mel ne bant boo jëlee ci toolu gi tax mu nekk bant gi tax nga samp ko mu daal di gudd lool nga ne waaw bant gi tax bi moom gën a gudd waaye bu fekkee ne agron dafa sax ci wetam boobaa nga fàtte bant bi mu ne leen xas bi ñeel na bant toolu guddaay da daa ay ni fi bët nasar kooku xool na lu ko ñëw laakin waaye nag idaa lam tan bët ndegam saxul asjaarun ay garab xawloo ci beggam kon sang bu ne dëgg-dëgg nag yàlla defal na la ngëneel ka di ab sang bu mag ñu di la yëkkati di la fonk di la màggal di la naw waaye nag bul la tegee ci wetu yonent bi nga nekk taalibe rek ak ndongo daal rek ci wetam yakunu dana nekk lil biiri di ñeel teen ba maa un ndox moo xam ne taaba teey na masrabuhu ak naanam laakin waaye nag axtaaru ndaf mel ne ay toq rek min xalijil bahri ci yoolu géej nee na teen day léeg-léeg nga xool ko la ne teen bi gën a bëri ndox te am ndoxam gën a neex waaye teen bi nag wax dëgg yàlla lu mu bëri ndox boo ko gam-gamlee ak géej kon daf mel ne tuuti ndox rek moom teen bi lu leen tuuti ndox rek leen ci géej kon nag sang lu mu tedd ak lu mu baax ak lu mu tawe boo gam-gamleeg yonent bi mu nekk fa doog daal ci kanam yekkoon da nekk biir yi ñel teen maa ndox taaba teey na mas rabuhu ak naam laakin na waaye nag moom axtaaru daf mel ne ay weer daf mel ne ay toq bokk na axtaaru daf mel ne ay toq min xale ji bari ci aji yoli géej atandu taw wisal olof di ko firee taw mësëy maa ndox la de waaw dëgg nag taw wisal ndox la wala kal wabli den muy mel ne waame wa mun sa jaman juróom aji dooti waaye tax nag ñu tëkkale koog waame wi nga xam dafay dotti ko waaw dëgg la taw wisal ndox la waaye nag boo dee wër ndox mu bëri nag waame mu ëpp ndox taw mësëy waaw
xottal lu taw mësee maaw ndox la wala kal wabli din mu mel ne waame wax mun sajjaman mbir mu aji sotti ko wala tujaar yi du rawante am taarun ay taw ana daal lay ba bil maayi ci ndox ab laykat wax dëgg yàlla léeg-léeg mu wàcc suuf si guus nga xam ne lay bi nag indaale ndox indaale naan ndox waaye ndox nag ñu tëkkale kook ay taw yoo xamante ni taw yu rëy la lu tax ñu tëkkale la ndax taw nga mën a tooyal ab lay mu lañ koo tooyal jële naa nag bu nekkee benn lay ak ay taw kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag lu nit baax baax lu mu tedd tedd ak lu mu bëri bëri xam-xam kenn du ko gam-gamle ak moom ndax li mu nekk yàlla moo ko defal te du ko defal keneen wala tujaar yi rawante am taarun ay taw ana daalay filmaay ci allahumma salli ala sayyidina wa muhammad